فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. gannaaw buñ sant yàlla julli ci Yonent bi si mboolem tatawraatam yi ñu ngi ndokkeel suñ buntu ci yàlla ci Yonentu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim di mawlaana Cheikhul Xayri di ziyaara te di ñaan yàlla fanu gudd ak wér ci Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass xalifatu Cheikh al Islam wa barakatil anam ak mbooleem njabootu Cheikh al Islam wa barakatil anam di nuyu al imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé waaye di nuyu porte-parole bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé di nuyul ko képp koo xam ne am na activité wala am na taxawaay boo xam ne taxawaay bu ràññee la ci fayda bi ci tariqa bi ci diine ji ak ci lépp. tey nag suñu waxtaan bi dañ koy résumé waxtaan la woo xam dañ koy bokk ak mbokki taalib yi ñuy seetaan ci jaamu yàlla bi nga xam ne dafay oote xalifa yàlla. leeral yi ñuy def nag dañuy àgg ci niveau boo xam ne xel yëpp dafay laajte ndax xalifa yàlla bi fatoom naawut wala déet, ndax am na maarifa wala déet, ndax tawhidam wér na wala déet, ndax diine bi wér na wala déet. waxtaan bi ci loolu lay tënku. fatxu nag nit dana ko am mu naaw, li koy yóbbu nag Cheikhul Islam wa barakatu ana wax nañu ko bayda anal fatxa nafaatun qudsiya, duñ bëgg a jàng yëpp ngir temps bi. bàyyi nee na fatu mooy ëppin la bu sell boo xam ne bu ñëwee dafay xëcc xoli jaam bi sànni ko ci xadara bi. bu desee nag di jihaad ak di laabal ay jikkoom yu sell, fatxu bi dafay dëkk. bu fekkee ne deful lool nag bàyyi nee na fatxu bi dafay naaw comme kuy gént loo bëgg ci nelaw yeewu. kon fatu nit dana ko am ba pare mu naaw, moo tax ñu ne ndax fatoom naaxut. fatxu nag su naawee jas bu naaw na, wusul naaw na, fanaawu naaw na. boo demee ci sirul akbar Cheikhul Islam mu ngi wax ne jas bu moom mooy wusul, moom mooy fanaahu, waaye tamit mooy fatxu. te ñeent yëpp bàyyi woy na ci bayti wax na ne wa kullum bil jas bi naa la munaa a, ñi ànd ak man ci yoon wi ñoom ñëpp jas bu la ñu amee seen sàkkuteef. wax na ne usulu jamial masikina bi xabliya, képp ku ànd ak man da nga àgg. wax na tamit uni la fanaa a, wax na laqad atal fatu. kon ñeent yëpp wax na ko ba pare wax ci benn wax ne ñi ñeent yëpp benn maanaa lay jàngale. suñ ne waa ji ndax am na jas bu ci yàlla lañ koy am, dañuy seet lu mu def yàlla, waaye du baat bi lañ soxla, waaye lu mu def yàlla. bu fekkee dafa jël lu dul yàlla def ko yàlla, kon mën nañu wax amul jas bu. buñ ne am na fatu dañuy seet d'abord lu mu def yàlla. bu dee lu dul yàlla la def yàlla, suba dañ naan ko amu fatu. bu dee tamit am na wusool la ñuy wax amut ko, dañ naan lan la def yàlla. bu dee lu dul yàlla la jël def ko yàlla, dañ naan kon àggut ci yàlla. bu dee am na fanaaw la ñuy wax wala amul ko, dañuy seet lan la def yàlla. bu dee lu dul yàlla def yàlla, kon dañ naan jeexut ci yàlla, waaye ci leneen la jeex. kon su boobaa boo ko waxee du nekk tooñ, ndax moom day fekk mu wane luy yàlla ca moom. suba du nekk tooñ, waaye tamit dana taxit taale bàyyi xam ne ki bëggoon a tarbiya ji
mu xam ne kee moom yóbbuwaatewut ci yàlla. ka tarbiya ba pare bëggoon faa jokku ji dina xam ne keekat mënumaa yóbbu ci yàlla ndax kawnu bi la defe yàlla ak nit. ka nga xam ne tamit ma nga fa foogoon ne dégg nga ci yàlla lañ ko yóbbu dana ci xamee ne ndeke moom yóbbuñ ko ci yàlla. mu des nag baat yiñ doon wax ci yàlla nga mokkal ko di ko wax ci keneen ku dut yàlla, moo xam alquran la aaya la nga koy firi ci yàlla fekk la nga defe yàlla du yàlla, wala hadis wala waxu Cheikh Tidiane wala waxu Cheikh Ibrahim. su boobaa nag sa wax mën ngaa xumb mën ngaa def soowu. moo tax mbokk moomu pour mu toog comme ni ma toogee nii di génnee xam-xam fekk du am benn yooxu benn apprécier ñëpp naan tekki rek di déglu nga xam ne foofu moom xam-xam mooy génn ak argument du ko def ci mbooloo rek wala bu dee saali day am nit ñu toog di yuux su ko defee nga xam ne wax jële ci ëpp soow lay doon waaye du nekk xam-xam. kon su ko defee waxtaan tey bi ci loolu lay aju. amul tawhid ñu ne lu tax amul tawhid ñu ne tawhid ñaar la soo yàlla ne fi ak mbindeef. léegi nag su fekkee da nga ne yàlla ngi fi mbindeef yaa ngi fi waaye mbindeef mi ñàkk ne yàlla rek a fi ne kooku mën nañ ko nangu muy fànnaaw ci ay fan bu ko paasee nag dootu nekk di tawhidu haqiqa waaye foofu nangu nga ne ñaarang fa ku dund ak ku dee. mais su fekkee ne da nga ne mbindeef mi ci boppam mooy yàlla waaye su boobaa mbindeef bi moom ana lu moom ana jaamam bu dee mbindeef mooy yàlla ana jaamam. kon suba da nga mën a wax amul tawhid ndax tawhid bàyyi mu ne mooy rabbul alamina rabbil alamin mooy borom mbindeef yi. kon nag soo jëlee mbindeef bi def ko yàlla yow amoo tawhid. kon suba suñu wax waxuñ pour nit simple mais dañuy wax ci mbokkum jullit kuy uyoo lislaam te pas-pasam ci wérut ci diina, wéru ci tariqa, wéru ci haqiqa, wéru ci maarifa. amul maarifa it am maarifa duñ ko xamee ci wax yi ñu doon wax ci xam yàlla nga mokkal ko di ko waxtaanee. parce que maarifa bi pour kan la koo xam nga ne yàlla ñooy la kuy yàlla nga ne kawnu bi mooy alamul asqar bi ak alamul akbar muy nit ki. ñaar yi nga def yëpp ñaari ay mbindeef lañ. kon su boobaa boo demee ci tafsir ba bàyyi nga wax ne ñaari alamul asqar borom xam-xam dañ ne ñenn ci borom xam-xam dañ ne alamul akbar mooy kawnu bi alamul asqar mooy nit. am ñu ne déedéet alamul akbar mooy nit alamul asqar mooy kawnu bi bàyyi ca groupe boobu la bokk. taxsabu annaka jurmun saqiyun wa fika intawa alamul akbar. léegi nag kon su ko defee kawnu beeg mbindeef bi yëpp dañuy dugg ci awalim yi te képp ku jàng faati da nga jàng rabbil alamin kon danañ ci xamee ne kon moom jëflantewut ak yàlla. julli gi du def ko def pour jokkoog yàlla, oor gi du def ko oral yàlla, asaka gi, aj gi, wasifa bi, xadara bi, laasim bi, joxe addiye gi, lépp lu muy def mu ne yàlla tax lam def yàlla moo dut yàlla. su boobaa pas-pas bu yàqu lay nekk ci diine waaye tamit su boobaa xërëm bu ñuy jaamu lay ne ndax loo def lu dul yàlla nga def ko yàlla rek yow léegi yaa ngi ci jaamu xërëm. léegi nag dañuy ñëw indi ko ci waxu Cheikh Ibrahim dégg nga leeral ko ci ay waxu Cheikh Ibrahim mim ne moom la gëm. mu am solo lool nag parce que nit boo ne moom nga gëm mooy sa sëriñ nga uteeg moom da ngay dëppaat tuub. Baay day wax ne man nataqa bi maa yuxaalifu alquran nukafirhu nahnu xumaatu sharia fa in taaba wa raja an zalika qabilnaahu. Baay mu ne ku wax lu uteeg alquran dañ koy weddi ndax ñun ñooy aar sharia te sharia mooy alquran ak sunna. waaye nag bu tuubee mu delluwaat gannaaw ñu nangul. kon moom li mu wax dafa uteeg alquran te lu alquran utee nag hadis lu uteeg hadis utee nag waxu Baay ute naag waxu Cheikh Tidiane ute naag waxu sëriñam di Mawlana Cheikh Ibnu Xayri ayadullahu wa nasra. ñu indi ay bayt yoo xam ne moom dana koy wax waa këram danañ koy wax waaye problème bi du wax bayt du mokkal bayt. xam nga ñëw ci mbooloo ne yéen kat sa taalibe dañuy mokkal bayt Baay baax na lool waaye nag bu Baay waxee ci bayt bi yàlla nga def leneen yàlla lu dul yàlla foofu la problème bi nekk. suñ ne bëri na kuy jàng alxuraan mu ngi koy rëbb kon bu doon jàng mi kese duñ ne mu ngi koy rëbb bu doon mokkal kese duñ koy mu ngi koy rëbb waaye li muy jàng pas-pasam daa uteeg li muy jàng. kon su boobaa
mokkal bayti bi feneen la ko mën a jëriñ ci beneen xadara waaye du xadara bi mu toog loolu tamit dafa jara bàyyi xel su ko mokkalu toon sax pas-pasam baax moo gën mu mokkal ko ba pare te pas-pasam baaxut kon mbir yi du mokkal bayti baay yu bëri du mokkal hadis yu bëri du mokkal alquran lu bëri du toog di tafsir alquran te alquran bi ngay tafsir ka nga ne moo ko wax mooy kaw bi wala nit yàlla waxu ko du kalaam kon pas-pas bi baaxut kon du jëmmi toog tafsir bi rek waaye nag faydu bi dafa bëri ay kaw-kaw moo tax dañuy gaaw a jël dañuy gaaw a këf ndax ñi si bëri seen xel yi nanditawuñ ci ëttu yàlla xàmmewuñ naafeq wala éeféer wala ku pas-pasam baaxut dégg nga muy firi alxuraan wala muy wax sallallahu alayhi wa sallam bu neex xàmmewuñ ci dara ñoom daal na affaire yi neex rek na affaire yi soow na affaire yi xumb dégg nga su ko defee nag mbooloo murit coow la bëri dunduñ dëgg dox ci pexe làmbu iblis noonu lay mel léegi nag bàyyi ña sa delaan dafa ne fa wallahi la tulfa layaadan wa innahu la basratu hadal kawni kañ mu ne iskaana mursala léegi nag ñu njëkkee jël bayti bi waa xadaraam ñu ngi koy wax ñoom dañ ne sëriñ bi daf ne kawnu bii mooy yàlla yaa ngi dégg nit mooy yàlla kon ñaari kawnu la kawnu asxar bi ak kawnu akbar bi léegi ñu déglu Baye Niass te bayti bi ñoom dañ koy wëy bayti bi seen muqaddami mokkal nañ ko lii nag dama ko def pour yeetaalee bàyyi wane na affaire bi du mokkal affaire bi pas-pas bu wér la ak diine ju wér su ca mokkal àndee kenn du yow waaye su dee mokkal rek kon loolu léere nit ñi la léere nit te danaa andi ay bayti yoo xam ne fu mu dem jotaay bu mu dem dina ko wax lu ci mel ni waxat tama fat yi dégg naa moo ko fan yi ci passé lu ci mel ni dégg nga jaral xalamul axla bikum li akmin boobu tamit mu wax ko ak yeneen i bayti waaye ñaar yi mu wax yëpp amul leen lu ci tegtale bàyyi man ci àddina ak àllaaxira waaye daf koy wax rek parce que ñi muy ñëw lu neex lañ bëgg lu neex seen bakkan lañ bëgg mais bëgguñ dëgg waxatama fat yi amul lu fay tegtale bàyyi man ci àddina ak àllaaxira jaral xalamul axla amul lu fay tegtale bàyyi man ci àddina ak àllaaxira yenentu bi mu dajeeg bi muy dem ak bi muy ñëw nag jaaran laqati Moustapha góoroo ji bàyyi wëyut ci wëy fu ñu wane ne moom man àddina ak alaxira kon ñun buñ ko yooyu weddiwuñ ko ndax dañoo continuer ko waaye dañ ko weddi pour dañ ko war a gindi léegi su nangut a gindeeku taale bàyyi ñoom gindeeku boo koy wax ñu lay ree xam ne li ngay wax firndeelu dara ci li nga sa pas-pas bi nga am kon su ko defee loolu mooy dëgg léegi nag fa wallaahi laa tulfa layaadan wa innahu bu taxtoon yonent bi dégg nga doo fi fekk dara duñ fi fekk dara wala dara du fi ne lu tax parce que yenent bi mooy jiwu kawnu bii déglu leen wax bi bu baax yenent bi mooy jiwu kawnu bii kon nag yow xalifa yàlla bi déglu wax bu baax kawnu bii nga wax mooy yàlla yenentu mooy jiwu ji la bàyyi wax kon ndax nit bu uyoo bàyyi nekk muqaddam bàyyi di askanoo ci pays bi bàyyi wax jaar nii mu wax jaar nii buy joxe milliard daal ku baax la buy joxe milliard daal dëgg la ne buy joxe milliard daal waaji la wala bu bàyyi bëri ci làmmiñam daal yow waaji la donte dafa weddi Baye Niass waaye ñun diine jooju xamuñ ko tariqa boobu xamuñ ko faydu boobu xamuñ ko jiwu mooy lan mooy pepp dugub bi nga jël ji ko gàncax génn dund génn gattax génn pepp génnaat ci kaw léegi bu fekkee kawnu bi mooy yàlla kon yenent bi moo amal yàlla loolu yaakaar naa ab jullit sax boo xam ne xam la sorewut yàlla noonu waaye sorewut xam-xam noonu kon su ko defee yenentu bi salaay salama ñëpp jàng nañ ko même gàmmkat yi jàng nañ bu taxtoo yenentu bi yàlla du bindu dara waaye léegi lu yàlla bind ak lu yenentu bi ak lu yàlla kon yàlla wujjóot bi la bind wujjóot bi mu ngi ko bindee ci yenentu kon yow mi bëgg a dëggal waa ji wala gëmmu affaire bi yaag mooma yem parce que bàyyi ne ne ku noppi ci dëgg yaag kii sampu neen yéen a bokk yem yéen a bokk même at loolu la bàyyi wax ku noppi ci dëgg asaak anil haqi kal mutakallimi bil baatili comme kuy wax neen kon du moom rek moom wax ji waaye képp koo xam ne yaa ngi koy dégg am xam-xam di wax ci leneen ba ko yaag mooma yem loolu bàyyi ko wax léegi nag kon su ko defee loolu bayti la boo xam ne mokkal nañ ko yenentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy jiwu kawnu bi kañ mu ne ba ko yàlla ba mu nekkee ku yàlla yónni loolu ban yenentu la
bu dee yonentu ba ca Màkka yàlla yónnee ñeneen kon ba ni yonentu lay wax mooy yonentu àqiqa bi dégg nga fan la nag yàlla génnee kaw nu bi ci moom loolu benn affaire la leeral nañ ko ci biir ummaat yi ku dem ci nubu wilaaya xilaafa bi di nga ko fekk waaye tamit da ngeen dégg toujours muy ubbee alhamdu mutlaqan li zaatil baari te bayti boobu waru ko ubbee ndax gëmu ko ñu ngi sant yàlla sant gu boyal ci jëmm ji nga xam ne moo bind mbindeefi léegi yow ana mbindeefi ana ki leen bind boo jëlee mbindeefi def ko yàlla léegi ana ki bind mbindeefi ana mbindeefi mbindeefi nga def yàlla ana mbindeefi léegi mbindeefi nga def yàlla d'accord léegi ana albariya albaraya ne nii xam la albaraya léegi mbindeefi nga def yàlla waaye léegi ana baraya bi baraya baa ngi nii ana yàlla kon loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a leeral la te moom lay ubbee nag kon suy ubbi yow mi toog ci ronam ak yow mi koy seetaan xamal ne kii li muy wax gëmu ko te yàlla ji muy sant du yàlla ndax moom kawnu bi la jàppee yàlla lu mu ca teg suma salaamun alal muxtaari basril wujudi yonent bi moom mooy jiwu mbindeefi kon ana mbindeefi bu dee nit mooy yàlla kawnu mooy yàlla ana mbindeefi ana yonent bi ana jiwu ji kon loolu su ko defee mu nekk loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel beneen bi ci tegu mooy moom it bayte la boo xam ne ñu ngi koy faral di wéy ku neex baat ma nga ci àddara bi di koy ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq fa min nuuril kaw naa ni minu tafajar wala mu jëmee rusli kaw naa ni lii kawnu la benn kawnu la léegi boo fekkee da nga def lii kawnu def nit kawnu muy ñaari kawnu léegi ñaari kawnu yi ñu ngi béyee ko ci leer yonent bi waaye léegi ndax léegi kon kawnu bi bu fekkee boo ko defee yàlla mu ngi béyee ko ci leer yonent bi ana mina laay ko wax yonent bi moo ko wax wala yàlla daa wax ana min nuuri nabbi fa min nuurihi kaw naa ni loolu bàyyi wax de leeram bàyyi mu ne ci la ñaari kaw ni amee léegi boo defee alamul akbar boo ko defee kawnu def alamul asxar bi nit kawnu ay na fa min nuuri kaw naan lii moom gàcce la woon sax ci hadara bi ñu woy ko fa waxuma laal ku koy jéem a firi parce que sëriñ bi dafa jàpp ne alamu akbar bi ca borom xam-xam yi ko defee alamu akbar te bàyyi def ko alamul asxar ak ñeneen alamul asxar bii ca borom xam-xam yi ko def alamul asxar te bàyyi def ko alamul akbar bu fekkee ñaari yi nga def ñaari kawnu dégg nga ñu ngi bàyyee ko ci leeri yonent bi kon bayti bi wax na ne yow xamuloo yàlla bayti wane na yow amoo fatu ubbi luñ la jëmmi yàlla ji moo tax dégg naa benn waaye bu wax ne gars yi yàllaay xëy bu lañ leen wan waaye ñun yàlla ji la ñu wan lu mu ci julu ñun kawnu bi la ñu wan ne mooy yàlla dégg nga tag yàlla moom naka jekk xaybu la waaye du dafa fàddu xaybu la ci nit ki dégg nga nit ki moo absenté ribta anhu da ngaa absenté yàlla waaye yàlla mu ngi teew moom xaayibut waaye nag yow sa bopp comme gisoo ko xaybu la ci yow gis nga soo absenté mbindeef it mbindeef yaa ngi fi de waaye yow yaa absenté janoog yàlla su boobaa mbindeef yi tamit xaybu la ñuy nekk ci yow ribta anhu boo ko defee ca wujjóot bi gis yàlla ribta anhu boo ko defee ci yàlla ñàkk koo gis rib an suhudil wujud li tabluqil muna fii naa kon su ko defee yàllaay xaybu yàlla moom xaybu la xam nga li kéemaan xaybu la ci yow nit ki xam nga luy kéemaan ñu génn yow shahada bi alamu shahada bi ñu génn ci yow rañaane yow ba génn kaw na bi te loolu ay bayt dina ko tegtale ci kanam ba nga àgg ci yàlla loolu kay mooy kéemaane waaye ku la war a yóbbul ci yàlla ne la mbindeef fi mooy yàlla kooku wanul la yàlla de kon loolu tamit mbokk moomu ñu wax na ko na ko bàyyi xel bu fekkoon nit ku am fatu la dégg nga ku noon du ko ñemee wax su ko xalaatee sax du ko génne waaye ñàkk fatu day waral dara rafet sa xel ba pare nga génne ko fekk baaxul kon nag ñaari kaw ni ñuy bay ko ci leer yonent bi loolu jumla bu mat la dégg naa ko mu koy jéem a layee fa Moussa fayee saa xam war kulluum di bëgg a indi ñaar far yàlla dogal yàlla bàyyi indi foofu ñett dégg nga ñaar la bëggoon mu ne foofu ci bayti pour mu wane ne loolu mooy kaw naa ni yële dégg naa mu koy layee taarifam bi waaye yàlla dogal bàyyi tudd
Moussa ak Insa Moussa ak Moussa Ibrahima aruuhu dégg kon foofu bayti boobu mu ngi ñëwee ci tafajara minhum uluumu jamii rusli maanaam dañoo tudd lenn ci ñëpp mu ngi mel ne ci mbooloom maa ngi nuyu mbooloom yëpp maa ngi nuyu corno xam nga nuyu nga mbooloom corno dugg na nga jël tudd si ñetti nit xaasal leen loolu la yonentu def ci bayti bi waaye fa min nuri kaw naan minu tafajara uluumu jamii rusli yonentu yëpp dugg nañ mu seet ñenn ñi rek ma tudd leen ñu uutu ñëpp tudd fu ma tuddee ñii dañuy uutu ñëpp moom loolu comprendre wu ko ci wéy xam nga xalifa yàlla bu xamul dara ak métti ak métti soo ko waxee nag ni ñuy jàpp ne da ngay saaga moom xam nañ luy saaga xamul dara mooy suñ ko waxee tamit waxuñ xamuñ dara maanaam ci li ñuy wax xamu ci dara bàyyi wax na ne di nangam ñi fi ne xamuñ dara ñooñ jàng nañ téere yi mokkal nañ ko waaye xamuñ dara bi daa am lu ñu firi kon su ko defee loolu muy nekk benn problème bayti jàngale kaw naa ni bëri na Mamadou Seydul Kawnayni xuratina wa kullu ma qad bada Kawnayni foofu buñ ko waxee mooy àddina ak alaxira fi hadi daari aw bi tilka min arimi is laysa yaarif ilallahi gaayatuhu fi hadi daari aw bi tilka min arimi bëri na dégg nga ne àddina bi yëpp benn kër lañ ko léeg-léeg ñu tuddee ko benn kër daaru dunya dégg nga waaw wal fariqayni ma saqalayni wal fariqayni dégg nga Mamadou Seydou Kawnayni xurutuna wa kullu ma qad bada fa min ata yaw dégg nga kon su ko defee sarabika laylan suma adnaaka jaasiba lii nag ma nga ca bayti bi boo demee ma nga Seydou xal bi min nañ xasida bi ah ma nga ca kilini salimi li mariki boobu moom mokkal nañ ko nañ fa dem rek buñ fa demee bàyyi dana leen wax ne nekk li ngeen di wax dara ngeen ci xamul mokkal bayti na mën nañ ko waaye àgg ci bayti bi moo amul dégg nga kon nag su ko defee sara bi ka laylan su ma àddinaaka jaasiban yàlla ci boppam rañaane na la guddi jege la boppam jas bu la yonent bi génn kaayinaat bi yëpp dem ci yàlla wa fusta bi sirrin faata xaatiru saadikin amee nga fa mbóot moo xam ne xaatiri ku sóobu loolu ëpp na ko passé na ko dégg nga xarajta minal akwaani génn nga ci kaw ni yan ak yàlla yow fekkee kaw ni bii rek nga xam ak nit dégg nga wala àddina ak alaaxira rek ci nga xam ci kaw nu yan kaw nu la xarajta minal akwaani wa siri saamiyan wa futta ixtilaan kulla xayin wa xaalikin dégg nga kon su ko defee loolu muy benn kon ay kawnu daa am ay kawnu lii ak lii ñaar la rek bàyyi wax ne ci jawaahiru saahir lettre xutbu ne xutbu bi dana diriger 15 monde yow xamoo ci monde yi lu lii rek jàpp ne xam nga yàlla yow xamuloo ko yàlla te àddina ak alaaxira xaw ma ci monde benn la ci monde yooyu xaw ma àjjana ak safara aw kama xaala su ma jumee ngeen baal ma dégg nga dama gëjël lii lettre ba ñu ñëwaat gis nga Baye Niass nee na kutimta fi xadaratil xaq ah gis nga de Baye nee na yonent bi Cheikh Tidiane dañ laa nëbbu ci xadaratu xaq ku dut yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul la nit xamul la malaaka xamul la kon est-ce que nit a yàlla ah nit xamul la léegi est-ce que mën naa waat moom gaaw na ci waat est-ce que mën naa waat ne yàlla xamul Cheikh Tidiane ah la ins wala malak bu fekkee malaaka ñooy xaay yàlla yi naka la ñuy réeree Cheikh Tidiane kon mooy yàlla daa réeree Cheikh Tidiane kon lii dafay indi wax yu simple yoo xam ne taale bàyyi bu nekk fi nga toog ak loo sori yàlla même xam bi sax nga xam ne kii àggut ci yàlla dana xam ne kii xamul yàlla donte nag programme yi bëri na organisation yi bëri na dégg nga am nga ay sigarkat am nga ay waxtaankat loolu yëpp baax na waaye nag li leen dajale muy yàlla moo fa newul yàllaa leen riir dana mën ngeen def nag ziyaare comme ñëpp def conférence comme ñëpp amul problème waaye nag est-ce que ziyaare bi pour yàlla la wala pour kawnu bi la foofu la problème bi nekk léegi nag bi mu ne ko nëbbu nga ci xadaatu àq ba pare lu mu ko wax laakin tajalayta lil akwaani kon da ngay gis ne yàlla moom moo fi njëkk kawnu bi yonent bi barasal mina awla xadrat muxtaar Cheikh Tidiane moo fi njëkk kawnu bi dégg nga wax bi ne loolu tax bàyyi ber akwaan yi ba pare ber xadaraatu xaq pour nga xam ne ñu bëri
day am problème tàqale xadaratu xaqi ak kawnu bi akwaan yi te fii la ñu xamee nag muqaddam bu mat muqaddam mooy ne la xadaraat yaa ngi nii kawnu yaa ngi nii foofu la ñuy xamee muqaddam bu mën muqaddam bàyyi lu mu wax Cheikh Tijaan lakin tajaleeta lil akwaani jumlatiha is anta wa minkal fulku wal falak yaa ngi dégg fulku mooy gaal dégg nga falak mooy horoscope yi dégg nga wasamaay zaatil buruj kon su ko defee nga gis ne kon Cheikhu Tijaan newoon na fi te akwaan yi amut yonent bi newoon na fi te amut Cheikh Ibrahim newoon na fi te amut dégg nga Baay loolu dana ñëw ci biir bayt yi dégg nga way ne mawsun wa ahmadu alimun ilay qubaylal avant kawnu bi danañ ci ñëw kon nga gis ne kon xadaratu xaqi ak akwaani du benn léegi nag am muqaddam bu la mën a wan xadaratu xaqi wala akwaani foofu la problème pays bi nekk tey moo tax donte dañ ne yow benn waay ngay inkaar ñëpp dañ lay meraale parce que ñoom ñoo bokk benn mbuus ñu si bëri ak moom ñoo bokk moom mbuus moo tax dañ koy solle bi du dara nag parce que xam nañ ne bu waa ji daanoo ñëpp daanu ñoo bokk feebar moom nag daa génne feebaram dégg nga ku dee si marché yaa tàgg sa bopp du la ñu wax ku dee moom daa dee ci marché bi bàyyi ñes na tasatara fil albaasi wal kawnu kulluhu mazahirul albaasi li haazal muqassas bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nëbbu nga ci yëre yi kawnu bi yëpp nag kawnu bi yëpp mooy lan mooy asamaan suuf jaww taxta sara aras daa ngi dégg arrahmaanu ala arsi stawa lu ci topp aras ñëw na lahu maa fi samaawaat wa maa fi ardi wa maa baynahuma wa maa taxta sara yii yëpp nag feeñuwaay yëre yi la yaa ngi dégg yii yëpp feeñuwaay yëre yi la masaayir yi yaa ngi dégg maanaam dafa nëbbu ci yëre yi mooy lan mooy baraay bi sàngoopal maan mooy suura yenentu bi laa bi san suurati loolu mooy yëre bi dégg nga wax bi de léegi nag aras dafay isaara fale yàlla isaaray boppam yaa ngi de arrahmaani ala arsi istawa asamaan nag mu isaara dégg nga moo isaara yonentu bi suura bi yonentu bi suuf isaara suura Cheikh Tijaan jaww isaara suura Cheikh Ibrahim taxasara isaara suura Cheikh léegi nag mbóot mi nga xam ne moo ne ci biir mbóot mi nga xam ne mooy mbóoti yonentu bi alayhi salaatu salaam biir daw dégg nga tasatara fil albaasi day nëbbu ci yére yi tata war a fil adwaari iskaana waxda ba mu jeex léegi nag kon su ko defee Baay Ñas lim saxal mooy suura yi seeni masaayir mooy kawnu bi te kawnu bi masaru yàlla la du yàlla te ku ne xam na ne masar ak leneen la te du ma ko tudd du benn damay bañ a weer mbóot dégg nga kon su ko defee kawnu bi feeñuwaay yére yi la léegi nag asamaan feeñuwaay kan la suuf feeñuwaay kan la jaww feeñuwaay kan la taxta sara feeñuwaay kan la ci biir asamaan am na élément ci biir suuf am na élément ci biir jaww am na élément taxta sara am na élément yii yëpp feeñuwaay yére yi la dégg nga ay mbindeef lañ yére yi tamit ay mbindeef lañ yàlla romb na fii yëpp kon kawnu bi yow xalifa yàlla bi kawnu bi du yàlla de sa sëriñ Baay Ñas nee na kawnu bi du yàlla léegi nag da ngay dëpp wala da ngay bàyyi li ngay wax wala da ngay dellu gannaaw wala da ngay lang ñaar rek moo fi am dellu gannaaw wala lang na ku rëy moo koy def léegi nag kon su ko defee Baay Ñas mooy dem ci yàlla yéen taale Baay yëpp déggu leen mu ne jihaaran laqiitul Mustafa bi oro ji Baay nee na si jaxratan laa dajeeg yenentu bi ba may rañaan ñu ne ko foo jëm Baay mu ne ilallaahi ñun ñëpp xam nañ ne allahu mooy yàlla ah ñu ne ko foo jógee Baay mu ne minzal kawni bii waa ji wax ne mooy xalifa yàlla Baay mu ne ci kawnu bi la jógee jëm ci yàlla kon loolu lu ñu firi mooy Baay xamal na ko ne kawnu bi du yàlla génn naa kawnu bi dem ci yàlla ca lay waxee rujon yi minal fu mu jógee ci yàlla la bayee ko wàccaat ci kawnu bi wàcc fan ci fu ñuy wax Ahmad jëm fan ilal malay laxlaa fooy xuburoo ji kon su ko defee foofu loolu nag moo may bàyyi jaral xalamul axlaa bi moo daw xalamul axlaa bi yaay làmp mulkook malakóot xalamul axlaa bi ku ko bind xalam ku ko bind du yàlla ah xalamul axlaa bi moo daw ne bàyyi mooy mu àllaa
rahma kullu alooji mooy ceddoo ajamiya koo xam ne ajam la làkkal la ba pare nekk ceddo bañ dëgg dégg nga moom mooy mu àlla mooy kuñ kaweel ki parce que moom mooy xalifa yàlla bi kon moom mooy faatu jaame mooy kuñ kaweel ki lii nag jotewut ak àddina ak man ci àddina ak alaxira dara ah waaye nag xam nga fi ne ni daw rek daw wiiri jaari ndaari bu njëkk ba danaan àddina ak alaxira léegi àddina bii lay wax alaxira bii gis ngeen ko léegi day daw léegi aljana bii àdduna bii alaxira bii déedéet ba tamit loolu tamit du baax jamono bu nekk ki ne ci àddina bi yaa ngi dégg moom man ci àddina bi dem moom mooy tëbb waa àddina tëbb waa laaxira ndax xutbu mooy tëbbu àddina tudd waa laaxira tëbbu aalam yëpp waaye àjjana gii bu fekkee maarif nga si juju jamono bu nekk xalifa yàlla moo ci man ñëpp amaa ñi génn àddina nag ñooñu wàcc nañ liggéey foofu seen diggante mënante amu fa ñee ñooy kii mooy ñee loolu yëpp na li koy waral mooy ñàkk tamis te bëgg a wax lu neex nit ñi ñu taalale micro rek ngay wax baax na waaye nag waxal xam-xam moo gën parce que temps lañ la jox kon su ko defee loolu ñu bàyyi xel kon rujon yi menel mawla li ahmad naasi ila malay laxlaa foo weq buro ji dégg nga bàyyi na bu liitu bi bil Mustafa al Xadmi ahmada bii moom gis naa fan yi ca gannaawam moo fay nekk ca baas ba bu liitu nattu nañ ma bi bil Mustafa ci bëgg yonent bi nattu bànneex nag al Xadmi ahmada ki nga xam ne mooy xadmi mooy ahmad yonent bi yi nga xam ne abil kawni mooy bàyyi kawnu bi wala mooy borom kawnu boo ci wax baax na waaye li am solo mooy kon kawnu du yàlla léegi nag jël faatiha nag jël kawnu teg ko ca bismillah taxu mu tegu fa yow yaa ko fa jéem a teg te tegu fa yaa ko teg sa xel rek waaye kawnu moom mënta tegu foofu dégg nga kon xam nga mbir yi du lu la neex ngay teg da ngay teg lu yàlla teg nekk ci sawaab tegoo lu yàlla teg ñu sànni la ca mbalin ma yàgg la nga teg loolu moom loolu la mën a amee kon su ko defee abil kawnu mooy bàyyi kawnu wala axlaaqi ak mbindeef yi ne ci biir kawnu bi yëpp faraan ba maxti daa yenent bi mbindeef yi fi ne yëpp muy bàyyi ak doom yëpp yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen bàyyi ci moom lañ bàyyee ko kon nag soo jëlee kawnu bi ak mbindeef yi ne ci biir kawnu bi nga def leen yàlla kon yow yàlla gi ngay jaamu du yàlla ki ngay wusifaal du yàlla ki ngay xadaraal du yàlla sikar biñ lay sikaral ñooñ ñi ñuy sikar du yàlla waay doo leen xamal yàlla ji ñuy wax laa ilaaha illallaah googu gu neex googu ak wéyi bàyyi yu neex yi ka bàyyi di wéy doo leen ko xamal kon doo bàkkoo ne maa bëri sikarkat déedéet mais ñii di sikar est-ce que yàlla la ñuy fàttali ko parce que ki ngi leen wax xamal ne mooy yàlla du yàlla kon amago sikarkat kon loolu tamit su ko defee ñu bàyyi xel ñu ngi jéggul nag sikarkat ya fa nekk xam-xam moo tax rek ñuy waxtaan nekkul sikar boo sikar rek ñu nangu ko yaa ngi dégg Cheikh Tidiane nee na li anal murida fi waxti mutaabatil hawa kafiran billahi sariyan indal arifina li kaw nii nasaba nafsahu ilaan wa asa amrullahi wa qaala fa in qaala laa ilaha illa qaala law lisaanul haq kazabta bala anta musrikum billah bàyyi mu ne jaam taale jamono yu mu toppee bànneexu bakkanam te topp bànneexu bakkan rawul nga ne mbindeef bee yàlla yaay yàlla mu ne éeféer bu leer nga ci arifina yi ndax da ngaa samp sa bakkan def ko yàlla samp sa bopp def ko yàlla du samp sa bakkan def ko yàlla nga mooy ndigalu yàlla yaa ngi dégg nga uteeg yàlla jamono jooj sooy sikar di wax laa ilaaha illallaah mu ne làmmuñu pays ba day wax ne fen nga kasabta yaa ngi fen bal anta musiko yaa ngi bokkaale yàlla parce que da ngaa jël mbindeef bi di ko jaamu kon loolu Cheikh Tidiane moo ko mu ngi ci risalatul fadli wal imtinaan kon nag beneen bi diyaawu ka minul kawnu yetta balaju loolu de moo ko nañ ko ñoom xam nga man li may wax yëpp day daanu ci biir xadara bi dégg nga ñoom yii yëpp mokkal nañ ko sa leer gi ci la kawnu bi fenkee xottee koo génn kon kay kawnu bi du yàlla naka noonu ñu baral ko balaa ñu jël taa kay fa mati lahu wasal kawnu turan min sana wasaka zeynu naka laay tegee koo xam ne kawnu bi yëpp ci leeram la bayee ko kon xam nga ne xalifa yàlla bi waxuma la xalifa yàlla tamit est-ce que du xalu fay xalifa yàlla am na ne waaye xalu fay it am na du dëgg naka noonu ñu baral ko bàyyi neen nabi xubayla kawni wa xadara bu wasala alayhi zaat ahsin bisal fardi yonentu bi afaa kawnu bi wéetal na yàlla gis nga yonentu bi afaa kawnu daa tawhidal yàlla yaa ngi dégg daa wéetal yàlla dégg nga yonentu bi afaa kawnu daa wéetal yàlla kon kawnu bi du yàlla dañ koy gaawal rek wa zalika ibrahima yaxwa muhammada wa amru wujudil kawni xayru mu waqi bàyyi mu ne maa ngi doon bànneexu yonentu bi di ko bëgg te fekk mbiri kawnu bi amagul nga ne kawnu bee yàlla foo jëm kon
ku jàppee ne jullit bu wax ne kawnu bi mooy yàlla dafa war a tuubaat ci diine ji bu dee ci lislaam la ñuy atte dafa war a tuubaat pour nekk jullit bàyyi mu ne wa inni mawsulun wa ahmadu alimun ilayya qubaylal kawni wal kawnu ma shatta bàyyi mu ne man sama bopp dañ maa jokkale te ahmad xam na jëm ci man kañ mu ne qubaylal kawni avant kawnu bi wal kawnu ma shatta te kawnu bi tàqalee guñ ko tasara guñ ko anna samaawaati kaanataa ratqan ratq ba tàqalee guñ ko avant tàqaloo bi te sax kawnu bi sax tàqalee guñ ko dégg nga qubaylal kawni kon kawnu buñ tàqale dégg nga wax bi de ak kawnu buñ tàqale moo am asamaan ak suuf kaanataa ratqa boo ko tàqalee jaww génn tax sara neesaroon aras ne ca kaw extra kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi xel dañ koy gaawal nag pour bañ a jël temps bi kon xalifa yàlla bi nekk xamul yàlla suñ ne xamul yàlla mooy lim def yàlla dégg nga te lii dama ci taxaw insisté si nit buñ ne xam ne yàlla dañ naan ko loo def yàlla xadara bi loolu lañ njëkk a wax loo def yàlla yow nga ne yàlla nit laa ko def ñu ne kon xamoo yàlla yàlla garab gi laa ko def ñu ne la xamoo yàlla yàlla kawnu bi laa ko def ñu ne la xamoo yàlla parce que foofu la xam yàlla bi débuté kon al insaan yudi wusoo ilallah loolu mu ngi si jawaari saay nit ki dafa bëgg a àgg ci yàlla wa bayna wa bayna la xijaab wa haazal xijaab wal kawnu nit ki dafa bëgg a àgg ci yàlla li dox digganteem ak yàlla mooy xijaab kii raay loolu tax ñu tuddee la mahjoob ñu ne ko bàyyi xijaab bi lan la mu ne mooy kawnu bi kon yow nit ñi nga leen di jox nit ñi di jël tarbiya pour àgg ci yàlla dagg seen xijaab yow ngay joxe tarbiya pour ñu àgg ci xijaab xalifa yàlla bi mbiram yéem na ma de yenentu di tarbiya di yóbbu nit ñi ci yàlla moom mooy tarbiya di yóbbu nit ñi ci mbindeef loolu de mooy niru na dajaal bu yenentu jaaree nii nga jaar nii loolu niru na dajaal yëtu waaw bu yenentu jaaree nii nga jaar nii kon su ko defee lii may wax kum naqadi ci pays bi damay wax ne bëggoo bàyyi bëggoo dëgg sa bakkan nga ne da nga rëy waaye dëggu ñorul la bàyyi Cheikh Tidiane nee nag jullit mooy ku bëgg dëgg bëgg ñooñ dëgg bëgg ñu taxawal dëgg bokk ci ñu koy taxawal lii nag kum naqadi mooy yow gëmoo rek su la neexee nga tànn ñàkk nekk gëm parce que nit mën naa wax bëgg naa dëgg mën naa wax bëgg naa ñooñ dëgg mën naa wax dégg nga bëgg naa ñu taxawal dëgg waaye fa ngay xamee ne yi muy wax gëmu ko mooy bu ñu waree taxawal dëgg du sa bokk bu ñu waree xeex dëgg du sa bokk foofu ngay xamee ne kon yee moom ay wax la rek moo tax mandargaay waxam yooyu dëgg la am du dëgg seetal bu ñuy taxawal dëgg ndax dana ca bokkam déet nan la koy apprécier kon taalee bi may seetaan xoolal sa muqaddam ci saalam lu muy wax ci sama waxtaan yi bu ko apprécier nga xam ne kon bëgg na dëgg bëgg ñooñ dëgg bëgg ñu taxawal dëgg bopp bu dee apprécier ko nga xam ne du gëmu day wér day nax boppam di la nax yow Cheikh Tidiane mu ne jullit mooy ku bañ neen bañ ñooñ neen bañ ñu taxawal neen bokk ci ñu koy xeex waaw léegi kon ñett yëpp nit mën na ko oote doo am foo ko dut baaraam waaye nag bu ñuy taxawal neen yaa ngi dégg bu ñuy xeex neen te bokk ci ñu koy xeex kon gëmul te lii may wax dama ci insisté ñëpp xam ko taalee bàyyi xam képp ku may déglu xam ko jullit su nit di moroomu jullit mu newu ci dëgg daf ko war a xeex ak moom man raa min ko mun karan su loolu amul nag imaan amul newu ci xol bi day wax rek waaye imaan newu fa imaan na fu mu newul naafeq fa ne naafeq mën na julli mën na oor mën na asaka mën na aj yooyu yëpp naafeq mën na ko waaye dara bu fekkee dëgg te méttiwul la xeexoo ko bu ootee nga dem yaa ngi dégg naan dafa bëgg bàyyi nu ñu xamee bëgg bàyyi mooy bàyyi wax jaar ni nga jaar ni ku bëgg bàyyi kay de dëppoo bàyyi ci yàlla dëppoo bàyyi ci ñun dëppoo bàyyi Cheikh Tidiane dëppoo bàyyi Cheikh Ibrahim li muy wax dara dëppoo cee bàyyi kon ki ne ci biir faydu di xeex faydu nan lay xeexee faydu mooy day bàyyi day wax jaar nii mu wax jaar nii lan lay doyee bàyyi da koy mbuboo rek ak utiliser ko pour am sàkkuteefam ci àddina loolu il faut que gars yi xàmmee ko kon hijab bi mooy kaw ne kon gars yi moom ñi muy tarbiya agguñ ci yàlla ci hijab lañu àgg maanaam ne ci hijab di wëri yàlla ñu dem ba yow la di dégg kon yow da nga dem di wëri yàlla joo xam ne am na ab temps xamul ne mooy yàlla joo xam ne am na ab temps xamul ne mooy yàlla wala yàlla joo xam ne dafay tarbiya pour jógee si ak jaam nekk ci yàlla maanaam tarbiya kon yàlla jaam la woon boo xam ne dafay tarbiya pour nekk yàlla kon yàlla booy tarbiyoo da ngay jógee ci ak jaam nekk yàlla
kon xam nga ñii sori nañ faydu dégg kon tudd baatu faydu yomb na mais est ce que xam nga luy faydu est ce que àgg nga ci faydu est ce que am nga fatu est ce que am nga jasbu est ce que am nga wusool foofu mooy problème faydu bi lu tax nag gars yi duñ ko wax parce que ñoom ñëpp ñu si ëpp ci lii lañ ne moo tax sama wax yi kenn du ko wax kon su ko defee Cheikh bàyyi ne isa stamara ala zikrillahi tabaraka taala boo kon ne di zikar yow jël nga tar bi sóobu ñoo la boo kon ne di zikar bi xuduri qalbi maa la ànd ak teewlu li ngay zikar ànd ak yàlla kon doo yàlla d'abord yesiru yatalaasa anu hadal kawn da nga mujj kawnu bi seey ci yow ah kawnu bi seey ndax yàlla day seey wa yesiru ilallahi nga yegg ci yàlla tabaraka wa taala wa yesiru hadal kawnu ka sarabin bi qiyatin kawnu bi mujj mel ni ñunox ah ci yow boo ñëwee boo xoolee kawnu bi doo fa gis dara boo jëmee garab gi boo demee ba yegg doo fekk garab boo demee asamaan boo demee ba yegg doo fekk asamaan kawnu bi noonu lay mujj mel kon ndeke jaamu yàlla bii ndeke dëgg-dëgg ndeke mënta àggale kenn ci yàlla mënta xamal kenn ci yàlla donte nag baati séyru yi mokkal na ko ñeme na tudd ay xaqaayiq ak yee ca aju ñeme na ñàngal job bi ñàngal job wala fi ñoo koy wax ñeme na ko kon nag jas bu bàyyi neen mooy wusool mooy fanaaw mooy fat wala jas bu wala wusool fanaaw fat bu yàlla namee ci jaam lii mu nga siru akbar pour ma bañ a guddal waxtaan bu yàlla namee ci jaam bi tànn ko yal nañu yàlla boole ci ñim tànn ci xéwalam ak ci teddaangam amin dafay yëkkati def la bi falaa yara seen yax du gis mbindeef mu koy ir yàlla am na foo yegg mbindeef bi dafay ne yàlla ne fi te yàlla mbindeef fi du la mën a ir yàlla waaye nag sa tàmbaliment mbindeef bi da lay ir yàlla parce que ci max jóob yàlla daf la amal ba pare ir la boppam loolu nga judd rek dugg ci loolu léegi nag su la yàlla boole ci tànnee fi da ngay yegg foo xam dafay rocc ci loolu rocci hijab bi tegee ko ne yaa ngi dégg su ko defee la doon ir dootu ko gisati muy mbindeef bi dégg nga moo la doon iraq yàlla dootu ko gisati ba laa yara shay'an doo gis yi dara wa zalika fana fii mahwin mooy fanaaw jeex ci effacé wu kon su ko defee yàlla dafay effacé lu ko neex fii boo fi yeggee yàlla dafay effacé xalqu bi yëpp dégg nga léegi ki effacé xalqu bi des fi muy yàlla loolu mooy fanaaw léegi nag lii may wax ma ngi ci siru akbar yow taalee baay bi kon boo bëggee xam yow àgg nga ci yàlla ak wala àggoo ci yàlla ndax yow bi nga àggee ci yàlla kawnu bi effacé wu na ci yow fa xiina izin yaati sariwul xaq foofu nag yàlla béruk yàlla ci leeraayam feeñ falaa yara wujudan ilallah doo gis benn wujud ila wujudullah lu dul am ak yàlla gi doo walaa yara nafsoo doo gisati sa bopp te yow sa bopp lañ la wax ne yaa yàlla bàyyi na mu ne dootoo gisati walaa yara fanaaw doo gis ak dee gi nga xam ne moo am ci baatin zahir dootoo gisati balaa yara ilaahu wa allahu ahad du gis ku dul allahu ahad wa yara an laa kaw na day gis na kawnu bi amul lii de bàyyi ko wax ci fanaaw day gis na kawnu bi amul wala asar wala feex la wala isma ma tënk ko njeexit amul jëf amul tur amul melo amul dégg nga fo kiraay bi gën a mag ci kiraay bi irjaam bi mooy kiraay mooy mbindeef yàlla bi dégg nga ci maqaam mi nag day wax ne anallahu laa ilaaha illa ana wax de moom ni wax bi day génne foofu man maa yàlla ci maqaam mii fii nag moom mooy problème mu taalee bàyyi yëpp man maa yàlla gii xam naa sax dinaa ko jëlaatee beneen waxtaan yaa ngi dégg bàyyi nee na nit ki bu àggee fii in qaal laa ilaaha illa ana kafaruhu danaa ko laal sax parce que bu ma ko laalut xam nga gars yi mu ne bu waxee laa ilaaha illa ana gars yi dañ koy weddi kafaruhu dañ koy weddi mooy ñi nga xam ne amul àgguñ ci yàlla ñi àggantu nag wala ñi àgg te amuñ sëriñ ñoom dañuy jàpp ne mooy yàlla dëgg la ñeene kee day oote yàlla ne mooy yàlla en tant que nit ñeene nit mooy yàlla parce que dënnam la fëgg xam nga ci zahir rek nit ki boo ne ko yow yaay kan dee nga joxoñ ko mu ne la man xam nga dënn bi lay faral di gën a fëgg loolu tax culture kaw boobu moo ñu yóbbu ba bàyyiwuñu ba ci fànnaaw bi bàyyiwuñu léegi nag kon su ko defee bàyyi mu bu waxee laa ilaaha illallaah xam nga laa ilaaha illallaah moo génne ci kàddu gi kafaruhu ñi xamut dañ koy weddi lu tax ñu koy weddi mu ne yazunnuuna ku xamul njott lay def dañuy njott ne dafay oote yàlla day oote ne moom mooy yàlla yadda'i uluhiyya li nafsihi takkat bàyyi mu ne woowa lam yajid wujudan la moom amut ak am bu ñeel boppam moom amam gi ñàkk na kon comme amam gi ñàkk nga ne kon maa yàlla boobu est-ce que bu jugee si jaam bee ko wax
bàyyi teg ci ne ki waxee ci làmmañam mooy yàlla comme ni mu waxee woon ca garab gi xanaa lii leer na ah kon ndax yow soo jàppee ne yow nit ki yaa wax yàlla amoo fatu soobu waatal tarbiya loolu dafa leer kon nag su ko defee wa hada min xayri xulool lii tamit du xulool xulool mooy lan mooy ñu ne yàlla daa wàcc jàmm bi fànnaaw du xulool wala itaat du itaat mooy lan itaat ñaari xaaj la mooy benn la mbindeef bi ak yàlla jaxase leen du loolu tamit beneen xaaj bi mooy boole mbindeef yëpp ne ñooy yàlla du loolu tamit muy wahdatu wujud du yii yëpp fànnaawu nag mooy lan mooy nga da ngay dàq mbindeef yi yàlla kese des bokkute nga boole mbindeef yi ak yàlla bokkute nga boole mbindeef yëpp ne mooy yàlla leer na kon ñeenti mbir la benn mooy xuloolu yàlla wàcc jaam bi du loolu mu ne beneen mooy itiyaat bennoog jaam bi ak yàlla du loolu beneen mooy itiyaat boole mbindeef yëpp boole leen ne ñun dañoo bennoo tudd nangam tudd daayira sangam bennoo yaa ngi dégg ñu benn la yëpp ne mooy yàlla du loolu waa ji dégg na mu ne seen sëriñ moo leen benn leeg yàlla kon moom itiyaat la am itiyaat du itiyaat sax parce que seen sëriñ bi dana ne yeneen yàlla foofu benn la sax amu fa waaw kooku de benn la amu fa ndeysaan yërëm naa ko ñu wax ba ñaq nag waaw yal na ko yàlla dimbale ku bëgg yàlla rek la ñuy nax ñu ngi koy jéggul nag ku bëgg yàlla rek la ñuy nax wax dëgg moo yombul dañ la ci mere dañ la ci pexeel dañ la ci def dara mais noonu la qulil haqq wa in kaana muran qulil haqq walaw kaana ala nafsika kon su ko defee wala shay min sifatil hawadis waaye tamit du dara du mbindeef ci melokaan yi nga xamee ne dañoo sosu maanaam du mbindeef ci mbindeef yi lii du mbindeef ci mbindeef yi kon du mbindeef yi ñooy yàlla jaal xaq wa zaaqal baatil yàlla mooy ñëw lu dul yàlla ñàkk moom la yontu waxoon kalimatul labid wala lubayd ara kulli seen maa xalalaaw baatil day dem boo eggee foofu mbindeef yëpp ay nekk baatil yàlla des di yàlla loolu ngay wax mais boobaa dangay gis yàlla dàq mbindeef waaye gisoo yàlla ne mbindeef yi ñooy yàlla taxul nga àgg ci wax bi kon nag su ko defee wal kawnu masar ulooy kawnu bi mooy feeñu waayu dégg nga yàlla la bàyyi mu ne kon laaj nañ ko bàyyi luy kawnu mu ne kawnu mooy feeñu waayu yàlla xanaa waa ji gëmul bàyyi nee na gëm na bàyyi de nu ñuy xamee gëm baayam bu fekkee bàyyi daa wax ne lii mooy kawnu bi mu ne du lii alquran ne kawnu bi mooy mbindeef yàlla dégg nga walaahu xaaliqul baari almusawiru nga weddi alquran weddi hadis weddi waxu Cheikh Tidiane weddi waxu Baye Niass weddi diine ji yëpp nga weddi ko ëlbati ko ne di oote yaa uti yàlla ci diine ji bu la nit ñi toppee diine ji yàqu de bu la nit ñi toppee moo tax ñi la topp ñëpp am nañ problème kon kawnu mooy feeñ waay uluhi ay almaluhu dégg nga ay al wujudul majaasi alla si ma xaqoo wujudul xaqi gis nga ñaar yi mooy problème bi gis wujudu majaas bi gis wujudu xaqi bi lii mooy problème mu nit ñi wujudu majaas bi nag wujudu xaq bi moo koy effacé yaa ngi dégg sax ak maxq ak tams dégg nga wujudu xaq bi dafay effacé daf koy tamsu daf koy maxq daf koy sàqu dégg nga fa lay si yoro qudus bi aynin wala innama bi aynil ama wa saxq wal maxq wa tams léegi nag wujud bi ñu effacé ak wujud bi ko effacé wujudu majaas moom lañu effacé wujudu xaqi bi moo ko effacé muy ñaari wujud kon wujudu majaas buñ ko effacé benn wujud moo fi des te wujudu yàlla kon su ko defee ñu ne ko wujudu majaas mooy lan mu ne ay alabd mooy jaam bi mooy wujudu majaas bi nga ne yow jaam bi mooy yàlla xam nga lii feebar moo raw coronavirus ci faydu bi feebar bii moo raw coronavirus ci faydu bi de moo tax ñooñ dëgg duñ bëri coow leen fi ne rek ñëpp ci dugg bu la taxee soo pays bi da lay réer am na ñoo xam ne pays bi lay réer bu yàgg waaw pays bi da lay réer de ndoxam xorom mënta fañ mar xam nga li gën a métti nag mooy naan ndoxam xorom naan ndox mu neen laa naan ndox mu neex laa naan te yow fekk yow sa gémmiñ ngaa ngi saf sàpp xorom léegi nag bàyyi mu ne jaam bi wala abdu qabla kawni kaan la jaam bi balaa muy am yàlla moo fi nekkoon kon kay jaam bi du yàlla wala maa kawnu baqi ala malikan bii nga xamee ne nag jaam bi am na yàlla ba léegi des na fi di fi nekk comme ni mu fi neewoon dégg nga des na di fi nekk comme ni mu fi neewoon waaye nag léegi dafa ànd ak mbindeef loolu rek moo utale loolu kon jaam bi avant muy ne nu fi yàlla nee bi fi jaam bi nee nu fi yàlla nee avant muy ne
yàllaa fi ne ànd ak mbindeef bi mu nee na yàllaa fi ne ànd ak mbindeef wa huwa maakum ayna ma kuntum boo jugee ci mbindeef bi dem ci yàlla nag subaa mën nga wax ne wowal aan léegi nii fii ma toll nii ci xaal bii ma toll mbindeef amul yàlla rek fi ne mu ne loolu moo tax am benn sufiyanke bu ñu wax Ibnu Arabi di wax ne ah man de maa ngi dégg ñu naan yàlla yàlla la jaam bi yàlla la kon lii yàgg na de ellante na sama woyu ma xam kan lañ togg jëf parce que fa am na kuy jaamu yàlla li ma asinel ci pays bi yow taalee bàyyi nga neen yow yaay yàlla ba pare di julli xanaa sa yàlla ju dëgg yow yaay yàlla di or yow yaay yàlla di wasifa yow yaay yàlla ba pare di xadara yow yaay yàlla di sikar yow yaay yàlla di def conférence yaa ngi dégg maanaam yàlla joo xam ne yii yëpp da koy def ah kon yàlla ju du dëgg man de bu ma leeroon ne maa yàlla dootuma julleeti parce que julli yàlla du ko def yàlla julli ci yonentu lay def waaye julli gi ñuy def juróomi waxtu yàlla def ko or it yàlla def ko asaka it yàlla def ko ajit yàlla def ko kon kala wax ne yaay yàlla kookoo la nax ci faydu kookoo la nax ci bàyyi waaye bàyyi yoonam newu ci parce que lu tax mooy lëm gëm boo ko seetee ci waxu bàyyi doo ko gis te benn virgule rek laa ñu génneel ma ko ci waxu bàyyi buy tegte ne nit ay yàlla wala jàmbi yàlla wala kon benn bayt wala benn wesar mën naa may naa ñu wër fii ba àddina tukki benn kon nag mu ne boo ne jàmbi mooy yàlla jàmbi dafay dee kon nag ngay waxe jàmbi mooy yàlla te jàmbi day dee yàlla nag xayun laa yamut xayun xayum dégg nga moom day rayee waaye du dee moom yàlla day rayee al mumit la day rayee waaye moom kenn du ko rey te yow dañ lay rey yaa ngi béjjaaw fi ne ni yàlla du béjjaaw te samaay béjjaaw na yàlla du am dérapano yaa ngi fi yàlla du am hémorroïde yaa ngi fi yàlla du am asma yaa ngi fi maanaam te yooyu yëpp ay marat feebaru bi def la yàlla du feebar maanaam gis nga fi nekk nii maanaam kaay leen ma yóbbu la ci yàlla ba mu yàgg nga naxee mbaay yéene yàlla loolu de moo fi am fi nekk nii kon faydu bi dëgg la waaye ku ne ci faydu bi ak ku ne ambassadeur u Baye Niass tey foofu la problème bi nekk moo tax gars yi ay événement rek la ñuy organiser waaye surtout bi yaa ngi dégg li ñu war a def ci dënnu taalibe yi nga xam ne mooy événement bu mag bi loolu tax ñëpp ñëw ci faydu gis nga faydu bi ngay ñëw daayira yi taxuñ laa ñëw conférence yi taxul laa ñëw yow xam yàlla moo la tax a ñëw kon farata bu njëkk lan la xam yàlla mais xoolal gars yi événement yi ñuy organiser yëpp du yow pour nga xam yàlla yow pour ñoom seen àddina baax dégg nga wax bi de pour seen àddina baax rek événement organiser événement pour xaalis génn dégg nga maire bi ñëw jox la 50 000 300 000 kee jox la tuddee nangam ci yàggaay yi ci loolu lañ ne mais lii defar xolu taaliba mu sell ci yàlla loolu newuñ te bàyyi nee na lay si fii suxlun yaa ngi dégg lay see lii suxlun ilaa fi islami xulub ashabi Cheikh Tidiane bàyyi mu ne awma benn ittalu du defar xolu taaliba Tidiane yi yaa ngi dégg lu tax loolu parce que bàyyi ci biir Tidiane yi la fay nekk xalifa Cheikh Tidiane kon ñamuy njëkk a këf ñamuy njëkk a visé mooy Tidiane yi ak jullit ñi ak ñëpp waaye li muy defar gi mu indi moom taaliba Tidiane yi ñoo ci sës ah beew sa bàyyi sa wewu tànk moo tax xalifa yàlla bu ñëwee fa mu feeñ ñooñu ñooy njëkk a def tëj ñooñu lay njëkk a xëcc du dem ci àll ba naan def leen tëj yéen ñiy jeeke def leen tëj d'abord ñu xëccaale ndànk-ndànk kon su ko defee mbir maa ngi noonu bàyyi na amu benn itte lu defar xoli taalibe Tijaan rawatina ñoo xam ne bu ñu defaroo ñu bëri defaroo ci sababu seenug defaru kon liggéey bi gën a mag ci faydu tey mooy defar taalibe bi moo nekk enrif nekk bi nekk zaayit waaye liggéey bi gën a mag ci faydu du organiser conférence du organiser gàmmu du yooyu yëpp yooyu ay événement wu diine rek la pour fësal diine rek la mais defar nit ki àllaaxira nit ngay présenter doo présenter conférence yow ma laayin foofu maanu wala ilaa ma attala bi qalbin xol bu salim conférence boo ko defee te benn xol mënul see sellee lan mooy résultat bi ci yàlla diine lu mu ci am ah diine amu ci dara te conférence yi léegi dañuy ñëw au lieu ñu waxtaanee actualité bi mooy fecc ak xam egg ci fecc ak xalifa yi yàlla dañ koy bàyyi ne di waxtaane ay njukkal bàyyi ak ay bëgg bàyyi ak ay yeneen a yeneen yoo xam ne maanaam xam-xam du ci génn ñu ci war a génnee kon nag boo ne jàmm bi day dee boo ne yàlla yàlla naka lañ koy toggee jëf ah kon nag ki ne mooy yàlla moom naka lay jullee julli jaam lañ ko sant te yow yaa yàlla naka ngay jullee sara bi ka laylan kon bàyyi ne laakinal xaq li wér loolu question la boo xam ne ci Ibn Arabi la indi bàyyi indiwaat ko pour comme bàyyi mu jaddil la ci tasawuf pour la wax lan moo wér
li wér anna rabba laysa bi abdi yàlla du jaam bi lii mooy li wér bépp taalee bàyyi bu jàppee jaam yàlla na xam ne jàpput ci yàlla jaamul yàlla wala abdu laysa bi rabbi jaam bi du yàlla wa zalika la si yasiw an yakuna abdan wal kawnu li wér mooy jaam bi mooy kawnu bi yaa ngi dégg kon boo tegee kawnu ca faatee it amul solo yaa ngi dégg faatee moom baqara ba saa boo dem doo dem ci benn kaamil fekk bisimilah kawnu ca bisimilah faatee mo xanaa nga foto bind ko ci sëb kayit yow yaa ngi dégg kon su ko defee loolu mu ngi noonu sara bi ka layla subaat naaka raqiyan ila hadrati lam tulfa mawti aqmasi tajawasta aflaaka nujoomi waqaddana laka lan wal asrar xayru mu mahisi bàyyi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla rañaan ne na guddi jege la boppam nga yéeg dem ci hadara boo xam ne tànk dégg doo fekk ku fa dëgg tànkam jéggil na la aflaaka nujoom mooy asamaan yi yëpp jéggil na la ko romb nga ko dem kon ndax kawnu bi mooy yàlla ah bu yonent fu mu jógee màkk newu ci suuf jaar ci jaww ji xëtt asamaan ci dem kon est-ce que kawnu bee yàlla kon su ko defee loolu problème bu rëy la boo xam ne ñàkk xam yàlla moo tegu foofu bàyyi ne yonent bi daawata ila tawxiidi lillaahi wahdahu fa kullun siwaahun fin mihaa'in wa fi tamsi oo nga jaami pour ñu jëm ci tawhid wéetal yàlla moom kenn kon wéetal duñ ko def yonent bi yàlla lañ koy def moom kenn ku dut yàlla nag fin mihaa'in dafay effacé wu wa fi tamsi dafay faaru kon mbindee fi wax ne ñooy yàlla duñ yàlla ñoom dañuy effacé wu dañuy faaru dégg nga waaye boo demee ca ba tey ci waxu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu rombee juróom-ñaari tibaax mooy juróom-ñaari asamaan yi romb aras romb kursi yu xataa wasa ila maqaami qaaba qawsayni yaa ngi dégg wax bi de ba mu egg ci maqaama qaaba qawsayni kon génn na kawnu bi yëpp dégg nga qaala laa hawla wala quwwata illa billah mu wax laa hawla wala quwwata illa billah lii mu ngi ci tafsiru baay bi lii may wax mu ngi ci tafsiru baay bi jusu 5e jusu bi page 208 ci yéntaare baay yi may wax ma nga foofu da nga xam ne kon kawnu bi du yàlla boo demee ca tafsiru baay bi jusu saalis ca inama sabilu ba muy jeexal du dugg ci wala laqad jaakum bàyyi nga indi lii may bëgg a wax faala haza jamel hawalim wala aflaak wa samawati wala ardina xuliqat min nuurihi bàyyi mu ne mboolem aflaak aywa kon su ko defee bàyyi mu ne mboolem monde yi mboolem awalim yi jàngoon nga ko rabbil alamina wala aflaak yi mboolem falag yi wa kulum fi falakin yasbahun mooy horoscope yi wa samawaati mboolem asamaan yi mboolem suuf yi ñoom ñëpp ñu ngi leen bindee ci leeru yonent bi ah léegi bu fekkee asamaan mooy xatu Muhammad kon leeru yonent bi lan la asamaan mooy xatu Muhammad moo jugee ci yàlla léegi leeru yonent bi lan la xuliqat min nuurihi sallallahu alayhi wa sallam lii ma ngi sa jusu saalis paas su ma jumut 75 léegi nag ma indi benn affaire benn lettre benn waxu baay boo xam ne wala benn addis boo xam ne bàyyi nga ko indi ci mañ moo xasaayit yéen ñi gàmm ngeen xool ko addis baa ngi fii ci mañ moo xasaayit addis bii dana leeral lu bëri ci li ñuy wax dana ko leeral ñu liir addis bi an sayyidina Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qaala qultu ya rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi abi anta wa ummi axbirni an awwali shay'in xalaqahu Allahu tabaraka wa taala qabla al ashyaa qaala ya Jaabir inna Allaha taala xalaqa qabla al ashyaa nuura nabiyyika min nuuri fa jaala dhalika nuur yaduru bil qudrati haysu shaa bàyyi nee na yàlla Jaabir moo laaj yonent bi ne ko maa ngi lay fidaawoo sama pap ak sama yaay lan la yàlla njëkk bind njëkk mbir yi njëkk mbindeef yi lan la yàlla njëkk bind mu ne ko yàlla mu ngi njëkk bind leer ak sa yonent bii di wax ak yow la yàlla njëkk bind mu bayee ko ci leeram bàyyi mu ne kon yonent bi ne ci hadiis ba ko yàlla bindee dafa def leer gi muy wundeelu ci qudrat te ñoo hijaabul qudra fukki hijaab lañ ak ñaar qudratun minnatun hijaabul azama dégg nga shafaa bëri na fukk ak ñaar mu ngi ci téere bi ba tey pour mu bañ a guddal waxtaan bi gis nga hijaabu qudra leere yonent bi def na fa sàbbal na fa yàlla 12000 ans 12000 déglu leen bu baax de mu dem ci beneen hijaab sàbbal fa 11000 ans
dem ci beneen hijab sàbbal fa 10 000 dem ci beneen hijab 9 000 dem ci beneen hijab 8 000 dem ci beneen hijab 7 000 dem ci beneen hijab 6 000 dem ci beneen hijab 5 000 dem ci beneen hijab 4 000 dem ci beneen hijab 3 000 dem ci beneen hijab dégg nga 2 000 dem ci beneen hijab dégg nga 1000 boo calculé yooyu 78 000 ans la leere yonent bi ne fi di sàbbal yàlla te yii ma bëgg a wax amaguñ 78 000 ans loolu na ko ñëpp jàpp yaa ngi dégg léegi nag mu wundeelu ci xudratu li yàlla soob lim soob yàlla te wax nañ lim soob yàlla 12 000 ans mu dem ci minnatu fa xudratul minnatun gannaaw azamatun minnatun léegi nag mu ne waxtu woowu jamono boobu walam yakun fi zalika waxtu lawhu amagul lawhul mahfuz amagul déglu leen baax de xalam amagul wala xalam wala janna ajjana amagul wala naar safara amagul wala malaaka amagul waa ji nee na malaaka mooy xayiqu yàlla xam nga ne lii defet dëgg la ah malaaka amagul maanaam te leera yonent def na 12 000 ans rek ci hijaab yi 78 000 ans te waxuñ ne bi mu jeexee takk rek la yàlla bind yi malaaka yi après malaaka yi am na yu ko jiitu sax yu bëri nañ ci ñëw malaaka amagul asamaan bi mu def ne mooy xatu Muhammad amagul dégg nga suuf amagul suuf gi ma wax ne mooy xatu Ahmadiya amagul te suuf si akwaan bi la bokk te Cheikh Tidiane ñu ngi ko nëbbu ci haadara toaq kon xam nga ne kii xamul xaqatu Muhammadiya xaqatu Ahmadiya xamu ko xamu xaq bàyyit ndeysaan maanaam xadaraat yi da koy tudd rek di noos di doose di yéexal baat di diisal baat di su micro yi di baax fekk ndeke xamu ci dara ah ñàngaleekaay rek la moo tax man bu ma leen seetaan damay ree xam nga nag ñu yeewu dañu yem ak ñu yeewu ñu xadara bii dañoo yeewu moo tax ñu naqaree jëflanteeg fii ay nante ñoo fi nekk ah ñun dañ lay xool ay enquêteur lañ da ngay wax rek ñu xam ne yeggoo fa ah enquêteur say geste sa bët rek mën nga sa bët rek mën naa xam yow foo toll ñun ay enquêteur lañ ci faydu bi loolu na ko ñëpp xam takkalam rek doxaraf ah kon nag su ko defee leer gi def na 78 000 ans ci hijaab yi ñëwagul nag léegi boobu asamaan amul suuf amul jant amul weer amul jinne amul nit amul dégg nga kon nit la mujjee sax moom te xam nga nit lañ mujjee bind waaye nit ki mujjee bind nga ne nit mooy yàlla kon yàlla am nañu ko mag yàlla da ñun liñ xamoon ci jàngoon ci alquran ak sunna hadis waxu bàyyi mooy moo fi qadim alhamdulilahi alqadim illaq alhamdulilahi alqadim haaja fil qalbi isyaqi li la si axlaawul jëliwul te moom mu ngi jàng yi man loolu moo ma si jaaxal maanaam mu ngi koy jàng lu bàyyi wax ruba man yetlu walaysa lahu si waa laxanin yaa ruba man yetlu walaysa lahu si waa laxanin ismin yaakaar naa bëri na kuy jàng te amu ci jàng lu dul rëbb li muy jàng mu ngi koy rëbb léegi déglu leen nag léegi gannaaw bi yooyu yëpp amee nag boobu yi yëpp amul ba yàlla bëggee nag amal mbindeef xalku ñëw na commencé na ñëw yàlla namu léegi amal mbindeef dafa xaaj leer ak yonent bi ñeenti xaaj déglu leen bu baax de mu xaaj leer ak yonent bi ñeenti xaaj bu njëkk mu bind ci xalam kon xalimba yi ñoo jiitu malaaka yi xalam moo jiitu malaaka yi beneen leer gi beneen xaaj bi mu bind ci lawhu mooy lawhul mahfuz beneen xaaj ñetteel mu bind ci aras kon aras moo jiitu malaaka yi mu xaajaat ñeenteelu leer gi ñeenti leer xaaj bu njëkk mu bind ci malaaka yi enu aras te jibril bokku ci kon malaaka jibril ci boppam rek awlu yàlla bi rek am na malaaka yu ko jiitu xalimba ga ko jiitu léegi lawhu laa ko biitu dégg nga doy na waar beneen leer gi mu bind ci kursi rek moo jiitu jibril beneen ñetteelu leer gi mu bind ci baaqil malaaka yi des ci malaaka yi fa la jibril dugg dégg nga mu xaaj leer googu leer ñeenteelu leer gi ñeenti xaaj bu njëkk mu bind ci asamaan xoolal fi asamaan ñëwee kenn xamul foo koy dugal kay moom kay xanaa ko tiim leer si rek liiral ko sa bopp man damay joxe ay kii rek gars yi dem ci xaaj boobu ñu xaajee ñetteelu xaaj bi ca la mala asamaan soog a ñëw dégg nga asamaan yi beneen xaaj bi suuf yi beneen xaaj bi ajana ak safara mu xaajaat leer ga ñeenti xaaj ñeenteelu xaaj ba mu xaajaat ko ñeenti xaaj bu njëkk bind ci leer ak gisu ñi gëm yàlla beneen xaaj mu bind ci leer ak xoli ñi gëm yàlla te mooy maarifatu billah dégg nga beneen xaaj mu bind ci leer ak seenu wéttalukaay te mooy tawhid laa ilaha illallah
dégg nga mooy yàlla mooy kenn du yàlla ku du di allaahu kenn du borom bi ku du allaahu kenn du buur bi ku du allaahu dégg nga ñëppay ñàkk allaahu des fi waaye muhammad moom mooy rasulam moom la yónni nga seede tawhid fee ak iman yaa ngi dégg gëm kii mu dirise la ci tawhid yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy imaamuna comme ni ko Baye waxee moo tax kalimat tawhid so ñuy wax laa ilaaha illallaah parce que yonentu bokk tawhid moom day wéetal ci ñuy wéetal la bokk waaye nag moom la ñuy roy moo ñuy wax ni ñuy wéetale yàlla moo ñuy wax ku yàlla moo ñuy jàngal yàlla daawate ila tawhid lillaahi wahdahu kullu siwaahu fin mahaayin wa fi tamsi wal kullu minu kullu laa raba xayru wa safa min kufin ndendal amu fa wala sa min aksin safaan amut kon su ko defee kon buñ ko tënkee lii lañ ñëwoon nañ ko indi pour résumer ko waxtaan bi kon yàlla dégg nga am na ay xaqaayiq te malaaka amul xaqaayiqu yàlla moo jiitu yonentu te yonentu bi moo jiitu malaaka yi yonentu bi am na ay xaqaayiq am na ay xadaraat te malaaka amul dégg nga kon bam fi nee ak ay xadaraatam bàyyi ne ñii ñooy ay xadaraatam mu ne fi ak xadaraatu yàlla bàyyi ne fii la yontu waxee ne am na benn moment maa ngi fi ak yàlla ànd ak yàlla malaaka mu jege yàlla xam nga malaaka muy jege ñun malaaka muqarrab bi ne si ñun mooy ñiy jëli wax yu bi di indi wala ñi yor yenn poste yi Jibril Mikaayil Asraayil ñun ñu tuddee malaayikal muqarrab bi ne malaaka mu jege yàlla newu fa te moom ñii la jël def leen xaqaayiqu yàlla dégg nga nabi bu yàlla yónni newu fa te nabi bu yàlla kon ñàkk na xadaraatu Cheikh Tidiane ndax ñim def la ñim def ñoo dul ay xadara ñoo dul ay xaq waaye ñàkk na xadaraatu Baye ndax Baye mii ci Saalum la def xaqu ak Cheikhul Xayri mii dégg nga ak dégg nga Mahdi bi ak insu bi ak moom te ñoo ñëpp ay xalqu lañ dégg nga ñoo ñëpp ay xalqu lañ te kenn ki du Mahdi yu kenn ki du Insa dégg kon daal tegul dara daal léegi nag ñi nga xam ne ñoo fa demoon pour di uti xaqaayiqi di uti xaqaayiq bu ne ay xaqaayiq xadara bu ne ay xadaraat nañ xam ne foofu kon léegi fañ yaakaaroon dara la ñu nax leen fa léegi nag ku fa gërëm toog na nga xam ne toogoo ci yàlla toogoo ci xadaraat yàlla yi dëgg la xadaraat yoon dëgg la xadaraat Cheikh Tidiane dëgg la xadaraat Cheikh Ibrahim dëgg la waaye yow àggagoo fa yàgg mëccoo bi yéen a yem dañoo tegoon dara ci sa loxo rek léegi ñëw nañ vérifier ko wan la na nag li nga teg ñu teg sa loxo du li ngay wut dégg nga su ko defee nag soo fa toogee léegi taalibe newu foofu dag moo fa nekk buur ak dag moo fa nekk waaye taalibe newu fa moo tax léegi système bi ni ñuy def mooy ñey sikar ak ñey waxtaan ñoom ñooy am teraanga muqaddam yi fexe bañ am teraanga su ko defee nag teraanga boobu fan lay jógee taalibe yi suuf su ko defee ñiy waxtaan ñooy théorie taalibe yi ñii di dawloo seen yaram si ka si neex si su ko defee xadara bi day neex xam nga fekk xadara bi li ko téye tamit nekkatu léegi xalifa yàlla li ko téye mooy théorie kat yi ak maanaam ñiy dawloo yaram loolu moo téye xadara bi waaye xadara bi moom du yàllaa ko téye du yéen du Cheikh Tidiane du Cheikh Ibrahim léegi nag lu tax ñooñu mën faa toogit parce que tooguñ fa ngir faydu waaye seen teraanga seen gesineer ak seen oto yu rafet yaa ngi dégg lañ leen fay codicel di ko jaarale si taalibe yi sëriñ bi di leen ko jox loolu tax nag dafay mel ni ab wahabiya rek boo xam dañ ko financé pour mu toog ci dara kon su ko defee loolu moo fa nekk coow li yëpp rek loolu la moo tax fi ne nii fii ñu toll ñoom changé nañ seen communication changé bi nag mooy léegi dañuy samp Baye Niass samp yontu samp Cheikh Tidiane bañ a dugg ci yañ daan dugg parce que dem nañ ba xam ne vérifié naa ko wan laa ne dëgg léegi service du Sen bu duggee ci bitik génnee fa marchandise varié boo ko duggalaat ci bitik boo moytu di nga am problème yaa ngi dégg moo tax léegi fi ne nii xadara yi passé yëpp seen système mu wax dañ koy changé léegi ñu ngi tëju di xool lan la ñuy wax seen direct yi bés bu nekk bàyyi nañ ko léegi ñu ngi xool léeg-léeg ñu dugal sama yàgg ñu génnee parce que léegi xam nañ ne léegi bayti bu ñu laal rek buñ ko vérifié xam ne baaxul ñu laal te fi nekk nii fi may waxe yow nii bayti bu ñu laal laa buñ ko firee du baax bayti bu ñu laal parce que bayti ba bu ca yàlla safee ñoom lañ def yàlla du ne maanaam lay yàlla ak ñoom lañ def yàlla du bayti wax du benn kay yàlla ak kañ def yàlla du benn bu ci kon bu naan ay bayti bu nekk yàlla da caa saf ak
yonentu saf saak Cheikh Tidiane saf saak bàyyi saf waaye ban yàlla yaa ngi dégg xërëm xanaa xërëm kawnu bi dégg nga xanaa asamaan xërëm suuf xërëm dégg nga jaww ji xërëm bu dee ñoo saf ci bayti bi loolu moom du bayti te bayti buñ laal kañ def yàlla la kon problème fi ñu toll ci faydu bi xam nga yàlla d'accord léegi yow koo def yàlla fi nee ni foo mooy question bi nga xamee ne na ko ñëpp jël léegi xam nga yàlla d'accord amu problème am nga fatu amu problème mais yow loo def yàlla bu dee nit nga ko def xamoo yàlla bu dee kawnu bi nga ko def xamoo yàlla boo mënee gis yàlla nag gis kawnu bi xam nga yàlla yaa ngi ne gis nga yàlla it buñ la waxee kawnu bi mooy yàlla li nga doon gis ni ñu la mooy yàlla gisuloo yàlla kon su ko defee dafa laaj dégg nga toog ci murabbi bu mat mu jaarale ci jaarawaay yi ba nga gis yàlla gis jaam bi yaral xalq wal xaq fi aanin waahid comme ni ko Baye waxee kii mooy ki gisam dëgër te danañ ci ñëw ci beneen jotaay pour gën ko yaatal ñu ngi ndokkee jaamu yàlla yi teew yëpp ñu ngi ndokkee jaamu yàlla yi ñuy dégg yëpp di wax ne xamadiwuñ xamadi mooy ñàkk a xam baatu olof la ñun dañoo xam xamadiwuñ dégg nga xamadi mooy ñàkk a xam ñun dañu fekk xamut ñuy wane ne xamut kon yow miy wax seetal sa wax lan mooy xamadi ñun dañoo xam di wax indi ay argument indi ay texte loolu moo tax na moom si boppam nii ma def ni toog man kese toog ak taalibe na ñëpp na def tekk bu kenn wax yaa ngi ne may leeral xam-xam di indale nga xam ne foofu da ngay teewlu mën a xalaat mën a seet dali li may wax dëgg la am dëgg moom ñemoo koo def moo tax affaire bi moom nu mu xumbee rek may wax mu naan toog sa saal caméra yi rek tiim la mais caméra yi bu ñu ma tiimee tamit wax lu am njëriñ kay moo gën toog sa xadara caméra yi tiim la te li nga wax dara baaxu ci dégg nga kon su ko defee dafa am yoo xam ne ñàkk pexe la toog sa saal caméra yi tiim la fii ku fi caméra yi tiimut xam nga loolu mooy ñàkk pexe loolu mooy amatoo argument loolu mooy li nga doon oote daanu na loolu mooy tax sa nguur daanu na kon loolu du argument kon xeex bi fii la ne ci dëgg yaa ngi dégg fii mooy xeex bi ci dëgg pas-pas bu wér aqida bu wér kon loolu ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yëpp di ñaan yàlla yàlla may tawfiq bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam